tey maye kër ndax leket deful lu gën pepp may yal na fi yàlla wàccee jàmm ñi may woo nañu arrêté di ma woo ma ndexuma lii lan la njaay dañu may woo rek te boo leen coupé duñu bàyyi benn yoon maa ngi leen di nuyu bu leen yàq samay wax fu laa ma yëkkati waa kay di ñaanal Sénégal jàmm ju mat sëkk di ko ñaanal kilifa réew mi muy kilifa diina yeeg yu aada yi di ko ñaanal président Macky Sall gardien de la constitution ma ni ko your excellency lii la yàlla dogal ci yow man dama lay ñaanal rek yan wi mel nii di ko ñaanal sa soxna si ajaratu Marème Faye Sall bëgg buur bëgg laa ko gën maa ngi leen di ñaanal jàmm di la wax président Macky Sall nga doxal foo jaar yoon la fooy bëgg a jaar yoon la président bu am personnalité bi président bu nité bi président tous les sénégalais sa jëmm ju am yar jooju nga jox ko mag ñi jox ko xale yow président Macky Sall ku ma sa dégg lu président wax lu ñaaw ci Sénégal génnal var yal na la yàlla defal jàmm ndam rek ngay am yow ku la yéena fandee lu waay gedd mu reeree yow président Macky Sall sama mag ji ma ne ko Your Highness barke alxuraanul karim yal na la yàlla defal jàmm ndax jàmm nga bëggal Sénégal moom nga bëggal ñi dëkk Sénégal ngay sénégalais pur et dur man ak yow ñoo yem kayitu juddu président Macky Sall nga jox réew mi cër boole ci tekk di liggéey may leen kër yi dëgg rek laay wax dëgg rek laay wax président Macky Sall Sénégal nee nañu gongo lëg daawul sax nee na gongo rabu dëkk bi ñu lay ñaanal jàmm di ko ñaanal askan wi yépp sa njaboot gi yàlla jox la nag njaboot yu dëgër bopp nga doon kilifa mën leen a xendol les américains di xendol Macky Sall yow président tout man nga xendol président Macky Sall sa askan wi jara boot jàmbaaru fàq tëdd bi kooku honorable député Coura Macky la député activiste yi like or no like député activiste yi ma leen di wax ni bàyyiwuma de social media bi bàyyiwuma de tànk wax dëgg mi ngi am rek maa ngi ci live bi di leen ko sabañ yéen naa feq yi naa fequ Sénégal yi laa wax di leen ko sabañ ñi bëggalul Sénégal bëggal seen bopp ma ni ma leen koy sabañ waa kay maa ni foox ci sama kaw la laa de foox ak kay di wax ma ñëw nag ci Y'en a marre balaa maa ñëw ci Sonko fattal ma foofu yow fattal ma foofu ma ñëw nag ci Y'en a marre mi sénégalais yépp maar ci seen yëf ñu xewi da ngeen a yëpp président Macky Sall jël leen 16 yooyu nga xam ne Sénégal amul wéeruwaay ngeen toog bu baax balaa ngeen di daanu te teg nag zirik ndax seen xol yi dina dagg tey dinaa ko dagg yow caat laa wax bu Y'en a marre caatu rappeur yi ñàkk jom torox caat xanaa xamul leen ni yow caat Macky Sall la tax ngeen guuxi leex bañ leen di xam ay caleçon yu nëpp téeñ
jël ay koom dugal ko seen bopp di def nii seen gémmiñ yi torox tilim doo leen sangu ngeen topp président Macky Sall mu gagné présidentiel jox leen xaalis pour ngeen liggéey ak jeunesse bi ngeen ne ko tungaañ jëndi ay oto yari biir guuxi lex yor ay xoot caat génnal malfaiteur bi génn leen yow a kilifa rappeur bi kilifa rappeur yi laa wax ngeen torox sàcc fi Sénégal dootuñu leen wóolu ba ilaa yow mi diini ngeen sàcc lu ñëpp teg seen bët yéen da ngeen di wax ay sàcc rek ak i malfaiteur yéen yu mag yee sàcc yi tox yamba ba dof sàcc visa ba torox ñu jàpp leen jaxaran ci lii may waxee nii ngeen may xool sénégalais yépp weddi leen maar ci yéen ngeen ni da ngeen a ràccu ca télé bu torox ba télé ba nga xam ni borom dafa dee yóbbaale muy Sidi Lamine Niass ngeen ni Macky Sall ngeen di saaga déglu leen seen xarit Mollah Morgun moo njëkk a génn ne sàcc da ngeen di jaay visa ay sàcc ngeen malfaiteur sénégalais yépp weddi leen ngeen di génnaat ni Macky Sall ngeen di saaga ba mu fajee seeni teeñ seen lex yu noox mu noddanti ko ngeen changé caleçon yu xasaw yi ngeen doon sol la maire ba waxoon rek duma tudd turam ndax dafa làqu maireu Kaolack ba lam leen waxoon rek laa leen di waxaat tey xamu leen seen bopp malfaiteur mi ngi commencé ci seeni baay yi doon carte xaalis caat génnal te den naan ci sa jurit bi ndax dangay dee Macky Sall bàyyi jàmbur la père de nation la ñu wax sunu baay la moom la yàlla teg ci réew mi ngeen ne moom ngeen di saaga dangeen a xewi wax leen a xale bi ki ma teg léegi rappeur bi ak sama wax day def effet King Baba dafa xew ñun ñooñu la ñuy déglu dangeen a xewi la leen président joxoon dafa jeex kii def ngootoot lu ndaw la Fou Malade def ngootoot ngeen torox tekkiwu leen dara ci réew mi amu leen jaab niga amu leen liggéey teralu leen seeni ndey teralu leen seeni baay baleen Macky Sall ma joxe xaalis pour askan bi xale yi jeunesse bi ca ngeen jëndee seen oto yu baax ya laa wax changé seen caleçon yu xasaw woowee leen seeni baay awa maa ngeen wooyee seeni baay raamata ndax li ñu nekkee woon Kaolack ñun xam nañu ko wax nañu ko bàyyi leen wax dangeen a réew xam nga Sénégal lu ko yàq ñi warta wax ñooy wax ñi xam noppi yow ca tekki woo ñaari salaamaaleykum na la sénégalais yi laaj fan ngay liggéeyee jaayi visa ak jaay yamba moom ngeen nekkee ci réew mi tekkiwu leen ñaari salaamaaleykum xàmmeewu leen seeni baay kaleen ni moo leen jur làqu na ma nga ca barsàq moo leen ngénte ñii mu jur leen moo ko wax de meer ba man waxuma ko tekkiwu leen dara réew ngeen amu leen yar yow caat xam nga lan mooy tax sa xol bi féex maara dayin si nga dugg bàmmeel liy metti ci sa xol bi caat booy wax ni ngay def caat dangay dee fii ngay gis Macky Sall deuxième mandat la ñu wax ñun deuxième mandat bi ngeen di bañ a dégg di lexal sénégalais yi troisième mandat Barthélémy Dias jëlal siis nga ñëw toog yow mi nàmp français man ma nàmp wolof di wax wolof yow nga ni français nga nàmp yaa ma wax constitution bi lu mu wax yow Barthélémy Dias yow caat mu torox mi ak sàcc ba jaaykatu visa bi
kilifa rappeur yi génn leen ngeen taxaw ngeen déglu Barthélémy Dias da ngeen a namm xaalis da ngeen a bëgg xew Sénégal dañ leen a ba def leen santu pël tekkiwu leen ñaari salaamaaleykum da ngeen a réew kenn mënul ci yéen dara man mi maa mën ci yéen dara ndax damaa xam seeni baay maa ko wax ki ngeen di saaga baay mooy seen baay Macky Sall mooy seen baay père de nation la ñu wax père de nation ngeen ràccu loo leen waxul lu ñaaw Macky Sall da ngeen ko fàtte namm ngeen kaso ndax seeni yarama namm kaso Abdou Diouf tëj na leen ba ngeen torox Ablaye Wade ñëw tëj leen ngeen torox Macky Sall moo leen dese faalewul seen maam mi ngi leen di ñuus moo gi Youssou Ndour ci yi lan ne ngeen di daw mu leen di ñuus tekkiwu leen ñaari salaamaaleykum ma waxati ñu ne Coura Macky génnati na jeeg baa ngi ne foox maa ko wax li ngeen nar a nekkee ci réew mi lan la kenn dégluwu leen man mii maa leen di déglu man mi ngeen di saaga président Macky Sall ma doon défendeur ba man ak les défendeurs de son excellence ñoo ko fi nekkal maa ko wax ak GSM groupe support Macky Sall maa ko wax maye leen kër yi waaye Coura Macky wax honorable député ngeen ne doo leen dal seen xol yeey buruj ba rek di exploser seen xol yee taab ngeen di dee deuxième mandat la ñu wax ci kattanu sunu borom bi yow moomu di ma seetaan laa wax bés bu Macky Sall jógee ci réew mi kan nga may andil amul kenn ku ne ci réew mi ku ma doy ku dul président Macky Sall ci réew mi maa ko wax te sénégalais yi am xel te yàlla baaxal leen borom xel yeeg borom xol yu baax yi moom lañu wax da ngeen di dee ba pare teg ci xew yi wax leen na xale rappeur yi xew ñun waxatuñ leen ngeen def seen bon iñaan soxor yow fattal ma foofu ma ñëw ci Sonko mu ñàkk jom mi ak équipe am Sonko ñaari baat rek laa lay wax man xam naa ni xalaatatoo yor réew mi ndax dégg naa la nga wax ko nee nga bëggoo yor réew mi bëggoo nekk président danga bëgg réew mi jub réew mi ngi ci yoonu jub mi ngi nii di jub ndax président Macky Sall jubal na rang bi Sénégal a ngi di ñoŋ yow doo ko ñoŋal la nga def fee ci Mbuur yaag sa équipe di dóor nit ñi bay dugg seeni kër ne da ngeen di try Sonko li nekk ci sa ndodd ci plainte moo bari yaag mën a yem ci réew mi Sonko li nga nekkee lan la waa ci kee dese rek waaye Sonko ma wax la yaag sa équipe Sénégal gépp ñu ngi leen di pareel na nga am ngoru nag yow Sonko na nga am ngoru wuyu ji normal Sonko ba ngay dem ci Adji Sarr yow Sonko moon ko mun ko tekki woo dara ba ngay dem ci Adji Sarr danga ñu xamal ni danga feebaroon sa yaay di la diw gereesu yeew ndekete chocolat ak mant nga ñuy wax ñun jëli wunu woon wax bi Sonko mu ne kera Sonko ba ngay dem ci Adji Sarr kenn gungewu la Sonko du sa garde corps Sonko du sa xarit Sonko du sa chauffeur Sonko yaa def sa ñaadam ba mu neex la yegg na fa wax ñu lay diw chocolat ak mant yow Sonko yàlla rekk la doon gis ak nday xadi pimp bi ak xale yu ndaw ya fa nekkoon Sonko nga defoon ni doo feeñ Sénégal dañ koy yore noonu violeur ngay bañ a dégg Sonko dañ koy daf lay topp ba bàmmeel Sonko yàlla na yéex ndax yow bëgguma nga dee dama bëgg nga fekkee lépp dalay topp Sonko violeur Adji Sarr dalay topp ba bàmmeel
moo tax sa waa garde corps yooyu nga xam ne dañoo war a wuti liggéey day ni seeni bàyyi yori yat di dóor nit ñi yaakaar ni Sonko dina ni foox ci siis bële danga koy nuru Sonko kaay toog ma wax la ñaari baat wax naa la ni sama caat mi nga maaseel Serigne Babacar mu ndaw moom nga maaseel kaay toog ma wax la Sonko respecté réew mi Sonko ñun nekkuñu ci élection Sonko ñun ñi ngi woote budget bi li ñoŋal Sénégal di dimbali néew di doole yi ci loolu la ne Sonko bàyyil sénégalais yi ñu féex fii kenn ragalu la fi ñi nga àndal day ni munima papa yaay doom lekk ba day noonu war a wuti liggéey Sonko ñu ne déedéet dañ lay topp di dóor nit ñi yaa bon waaye di nga wuy ji de te dama bëgg nga wuy ji ndànk Sonko yëpp nga réew mi fan yëpp dama ni duma génn mais maa ngi ci réseaux sociaux ba léegi génnuma de maay seen député activiste yi nangu leen ko man la yàlla def ñu gàll ma drapeau national bi ñu gàlloon Caroline Faye ak Aram Diène sama bàjjan ak Blaise Diagne ak Lamine Koura Gueye ak Mamadou Dia lañ leen ràngoon moom lañ ma ràng ci digg dëkk bi Sonko duma sa morom maa la ëpp cër ci dëkk bi Sonko nga ni doo may sénégalais yi jàmm yow Sonko li nga xewle lan la kale bante yaa gi yëpp bëgg nu jàpp la te sa bés ak Adji Sarr jotul wuy jil ndànk ba ngay dem ñoo ngi woon ci sunu biir kër yi toog couvre-feu nga bàyyi sa ñaari jabar Sonko man dama la mere yow Sonko danga woote lu nekkul ci yow sunu borom nee naa leen Sénégal li ko ñaanal ko tiim nii nga ni doo nuyu jigéen julli ba sa fii def der bu ñuul boobu nga xam ni fa ngay jullee bu woowee moo koy def tâche bi Sonko ana tâche ba sunu borom xoos na ko ci yow malfaiteur Sonko nga nax sénégalais yi askan wi nga nax xale yi topp la ni kii lañ doon seet Thomas Sankara dafa violé bi ngay wooyee sa bopp sa xale yi di la ko woowee ma ne ko Sonko mu tilim mi mu oos mi mu bari sobe bi bàyyi ñaari jabaram ne du nuyu jigéen Sonko nga ni nax sunu borom bi nga xamante ne ni subhanahu wa taala lu ko sàppi mu weer borom Sonko mu weer la waa ci ki luñ la def rey nga 14 nit fii ci digg dëkk bi fii ci digg ville bi Sonko mu nekk ci sa ndodd li nga ni doo bàyyi waa ci ki nga bëggoon a rey Sonko bàyyil sénégalais yi nga wax ak Adji Sarr xale bu pare ba xale ba nga violé Sonko waxal ci loolu ñi ngay yónnee ñu leen di dóor yëpp Sonko defuñu la dara ma lay wax nga am ngor ba bu ñu la woowee nga dem yow kenn Sonko ba ngay dem ci Adji Sarr mi tax ñu lay woo Sonko kenn gisu la yàlla rek la gis weer la jërëjëf Adji Sarr bam ñu wonee kuy Sonko mi du la nuyu jigéen ne dafa julli ba am lu ñuul ne ibaadu la Sonko yàlla weer la sa dof gi nga nekkee man xam naa ko te ñu am xel xam nañ li tax nga dof élection dafa ñëwagul Sonko ngay wër di tàggatoo ñu ne nemmeeku ma ni leen tàggatoo tuur tàggatoo danga def lu rëy lu Senghor deful Sukandee la lu Abdou Diouf deful lu Ablaye Wade deful lu Macky Sall deful muy 4 président kenn mësu leen jiiñ viol Sonko yow lan ko jiiñ sa làmmiñ wu rëy naa fekk bi woyu bee band bi caga bi Sonko lu la nit ñi def
booy tàggatoo kay rombal rek ci ki ne waa Mbuur ci ki maa ngi nii di dem au revoir dama def lu ne weŋ ñu di ma atte Sonko ni nga yoree réew mi ne danga ko xojoo dara yaa ko wax ma dégg ko man bëgguma nekk président maa ko déglu gis ko nii ngay wax yow Sonko loolooy sa jàmm nga bàyyi Sénégal ci seen jàmm da gàccee lay rey Sonko ñi nga àndal gàcce mi ngi leen di toroxal fañ la tegoon ak fi nga wàcc président Macky Sall defu la dara ñi ngay wër di xas defuñu la dara dëgg rek mooy mujj te yàlla moo bëgg dëgg Sonko joxal leen ma Sonko lii nee leen ko mu lal basang te wéeru mooy basang yooyu sénégalais yi di lal te basang yi sonn yooyu firinciku na ko Sonko lal tëdd wéeru ci miir te teg ndox mu sedd ndax day karjaak Sonko li nga xewle lan la Sonko yow koo doon ci réew mi Sonko sama garaat ëpp sa garaat Sonko li nga xewle nii lan la yaag ñi nga àndal di dóore ñu mën a kàcc loo leen wax du dëgg seen bopp ngeen bëggalu leen askan wi Sonko siisu gi ngay siisu di nga wuy ji fii nii xawma kañ lay nekk mais dangay dem dañ lay wax rek ni génnal nga def discours ni sénégalais sénégalaise xale yi ma gëm laa wax ak paayo torox yi ma gëm ak màggetu jigéen ñi ma gëm te torox toog leen ma wuy ji ba may dem ca Adji Sarr ànduma woon ak kenn lii mooy sa wax doo nitu dara waa ci ki defuñu la dara yaa leen woo say nit a ne leen génn leen seen baay ñëw na ñu woo Adji Sarr ngeen gëlëm Adji Sarr dañ koy tudd de du fay ba yomal xiyaam laa la wax am nga way Sonko bëggatoo nekk président Sonko foo dem ci àddina dañ lay laaj sa violet ba yaay kon président boo xam ni fu mu romb ñu laaj ko ana Adji Sarr gàcce googu bañ ko nekk ko gënte ne nga bëggoo ko nekk maa ko dégg doo nitu dara tekki woo dara réew mi ngay ruube fenal nga ku ne yow Sonko naa fekk bi seytaane nga façon bu ne pour réew mi tàkk Sonko réew mi na dégg nga ni sam ne nit dóore leen journaliste yi génn leen wax bu ko Macky Sall defoon ñu ne waa kër Macky yi defoon ñu ne président Macky Sall nervi yi mu génnee ñu dóor waa Ciki ba ñuy waaja dee Pastef dóor nañu waa Ciki ba ñuy waaja dee ponkal yu de robot yi waa robot yi génn nañ tekkiwu leen dara réew mi ci ngeen dëkk ñi ngeen dóor doomu réew mi lan bëgg Sonko falu dafa tax ngeen di rey réew mi kenn ragalu leen Sonko day wuy ji by force laa wax te xoolal sagar du xeeñ bal du takk géej gi du débordé waaw kay Sonko ñu ko gën a paagala ne ci réew mi ñu leen gën a mettee ne ci réew mi te ba xoolal te am xel Sonko lii lan la ma lakk la bambara mu ne kera Sonko régleel sa bopp xam ni réew mi moomoo ko sa baay yow Sonko moomu réew mi képp koo takk moomu réew mi dañu ko bokk torturé nga Sénégal façon bu ne rey 14 xale ak ñi accidenté ànd ak yow nga sacrifié leen nu dee tekki woo dara rey nga jógtee ña dee bakkan yi war a wadd dañoo war a wadd Sonko pour nga falu dem ca pale bee ku ci bëggul sa kii toppal Sonko la mu yor gàllaaj ya mu yor a foor ku bëggul sa kii yow doo fekkee Sénégal yow ca barsàq la lay fekkee ay doomu Sonko toog fii doo leen nitu dara li leen nit ñi di wax lu baax déggu leen ko li leen Sonko jox laa bëgg a xam lan la violeur la Sonko ana Adji Sarr
ku nekk jiñ nga ko Adji Sarr ndax tiit ñi ngay àndal ñëpp xam nañ ni cukuru nga Adji Sarr cukuruwaat di nax doomu jàmbur Sonko lemba la lemba ak mant ba la Sonko danga ko gëj a diwoo xale yi dañ la ko gëj a diw nga rakkaaju ba sa ñaari femme ay jeeg ñaar yu la jural ay doom nga baleen dem ca Adji Sarr tey xale ba génn boole la mais Sonko bàyyi ñu Sonko mayal sénégalais yi jàmm yaag sa kilik gu ndaw Sénégal gépp jéppi nañ la yaag ñoo yem ñu xewi ñooñu yaag ñoom yanamaar sénégalais yépp a leen boole jéppi ñoom dañu war a dem toog Sonko espère bu nekk impôt et domaine tabax këru 300 millions yor alal foo ko jëlee Sonko loolu nañ ko xool da ngay jiñaate nit ñi li ñuy wax dañ koy xool fuuru mburu yi nag Sonko ca Thiès fuuru mburu yi Sonko ñun dañ lay investiguer de li nu xam dafa bari de Sonko vidéo yooyu di nga ko teg bët yow Sonko sa enregistrement yi audio yi di nga ko dégg yow Sonko moo tax bëggoo dem dangay dem danga koy dégg danga koy gis dangay jàkkaarloog Adji Sarr ak pare barke alxuraan kon te jongo ma waaw kay ma ne ko te jongo ma waaw kay te njool ëf sama doom ji kenn day yow Sonko yaa bàyyi sa ñaari jabar yu ne faaj nekk ca kër ga nga def ñaadam dem Sweet Beauté ne foox ñu lay def chocolat ak mant nga jaawale ko xale yi mel ni ay serpent sa kaw nga jaawale graisse yeew chocolat ba ak mant ba tey nga ni doo dem jaar ca Mbuur romb ciki ne leen tey ngeen dee man balaa maa dem ñu may tegal vidéo yi sama bopp man danaa faat ay bakkan xale yi moytu leen jeunesse réew mi xool leen li gën ci yéen ñu ci bari Sonko leen mag xool leen li ngeen di def seen bakkan yi di seen ndey yeeg seen baay yi dañ leen a niit xool leen ñi dee dañoo fekkee li xew dañoo xam li xew dañ ko xam ci kumpa lañ dee Sonko dundul yooyu yépp yeneen bakkan la bëgg xool leen li ngeen di def xool leen ànd ki ngeen di àndal xool leen seeni ndey ak seeni baay jëlub réew du mel ni jëlub réew nii lay mel ki leen bëgg a jiite nee na doon président Sénégal ñu jiñ ko viol mu paagal nekk baay pola dof ngeen ne doo leen supporter président Macky Sall man ma ne nga doxal sa jigéen bi soo amuloon ci réew mi ma ne dañuy dem ba Égypte dem créer la yow président Macky Sall man Nafissatou Diop Ndeye Saly Dieng Alimatu Diawara Soxna Naata ak Ajaratu Marème Faye dañuy dem ba Égypte daaneel papa yaay doom bi teg la fii sénégalais yëpp di la xool sàllu ngaari ceddu ko li yaabe lam tooro ni nga ma def kenn day yow ci réew mi li réew mi soxla ci nga ne yaag sama mag ja Youssou Ndour barki yonent bi man damaa bëggoon yàlla def ma ni mu def Macky Sall ak Youssou Ndour tekk mais bindeewu ma ko li rëy li Youssou Ndour def fii barki démb danga ni woon satellite kawoy satellite gis nga paquetage bi mu génne nii def ci ñaata milliards
bokkul ak TFM ak RFM ak yooyu de bii nii boobu la la tontoo tuddal boobu léegi nga génn tudd ko ndax da nga iñaan maa ngi doog a gis ku bëgg a jël réew iñaan di yéene nit ñi lu bon say nit di yéene nit ñi lu bon su ma toogee danaa la tëj yow Macky Sall koo am dinañ ko tëj dem leen ci kër député yi ak ministère yi ngeen dugg fa xaalis a nga fi yow Sonko yu dreaming Sonko kan moo dencate xaalis këram yu dreaming Sonko dégg nga li américain yi wax what goes around comes around nga ni da nga bëgg réew mi doo ko jot da nga xamadi te réew mi ku ko jot da nga yaru woo amub yar ñàkk ker sa réew tiit Sonko li ma gis di nga ko gis say vidéo moom nga tiit di nga am gàcce fa ñu lay woo na ñëpp toog seetaan Sonko da ngay wuy ji rek de jugé guñ leen de entendre waaw kay làkk naa français entendre moom lañ lay def jaru kenn ñëw Sonko juge bi jotagul dalal yi ngay def ni yëpp di ñuy dóore bëgg rek ñu ne la nuut dugal la ci kaso bi kenn dugalu la fa Sonko kenn dugalu la fa waxal ci yëfu Adji Sarr yii tekki woo dara sonal nga réew mi yàq réew mi waa kay ñëw nag di leen wax sénégalais yi ne leen ngeen ñaanal député yi député du noonu 15 heures de temps la ñuy liggéey Coura Macky kenn mënatu ko am man ku may bàkk ci réseaux sociaux bi ma ne yàq nga ko man seetaanuma réseaux sociaux man 9 heures laay dem 9 heures 6 heures du matin laay yeewu mën a def sama yu baax ba 11 heures wala minuit dem leen ngeen toog man taluma leen man Macky Sall rek a may génne lu leen ne wax leen sama ginnaaw répondeur la ma gàlloo la mani la ma gàlloo la ngeen ñaanal ma yéen activistes yi yàlla def na ko ba pare mënuma ci dara lañu joxoon Lamine Koura Gueye jàngkat bu mag ba jox ko Blaise Diagne mi ñu tuddee aéroport bi jox ko sama bàjjan Aram Diène ak Caroline Faye ak Mamadou Dia moom lañ ma gàll Kouromé ok ne ko Kouromé ak bii toog du benn honorable laa dégg waaw kay ngeen ñaanal ma di kontaanee sénégalais yépp nag ndax buñ dee 16 millions buñ dee 17 millions 16 millions yépp dan maa yéene sama député bii yàlla ko def ku sa xol taab dangay dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ñëpp ànd ñoo nag moom xool leen ni may ëppoo waaw kay jigéenu président Macky Sall bi nii la ëppoo akay lu xew Sénégal xol bu taab moo nar a rey sénégalais yi deuxième mandat laa wax man deuxième mandat Barthélémy bi moo ma ko leeralal constitution bi lan la wax Barthélémy Dias moo ma ko leeralal man Coura Macky man yabuma constitution comme Barthélémy bi moom tubaab la moom la nàmp moo ma ko leeralal deuxième mandat da ngeen koy bañ a dégg da ngeen di torox dee te du jot du commencé ngeen campagne te 2024 jotagul da ngeen di mujj lompoñ da ngeen di mujj sonn bu élection yi jotee da ngeen di sonn tas barke alxuraanul karim doo leen nitu dara sénégalais yi xam nañ leen de foo leen romb ñu génn seetaan leen nag sénégalais yi bu ma génnoon fii léegi yuuxu ñëpp ñëw seetaan rek la ñuy def mais xam nañu ku war a yore réew mi xam nañu ku bëgg lu baax ci réew mi nitu jàmm lañu bëgg ci réew mi te ci président Macky Sall lañ ko gis moom lañu bëgg ci réew mi laa wax may leen kër yi te partage live bi waxal ma Sonko ni ko yaru rek lañu wax soo ko defee am lu neex ma ci tàngal sénégalais yi ñoo ko wax boo yarade ko yëy kaani te da nga yarade ko
Thomas Sankara dafa torturé woon waa réew Thomas Sankara ngay wooye sa bopp dafa violé woon ndax da ngeen dégg ci Thomas Sankara violé doo leader kacapaa nga laa wax maa ko wax man Coura Macky dellu si naa ci réseaux sociaux bi maa ñëwaat ak jàmm dee leen génn di dem ci télé yi rek ma yor sama télé di génn ci site yi loo leen wax ma toroxal leen ndax du dëgg bëggalu leen réew mi seen bopp ngeen bëggal toog président ñoom seeni xarit ñoom ngeen di jaago mbaar ci dëkk bi di violer xale yi kenn du ci man dara daloon na fii Yaya Jammeh Gambie 22 years Yaya Jammeh takk leen sës leen ci miir yi di leen violer loolu nga ñu naroon a def doxut Sonko du dox danga moom réew mi maa ngi leen di ñaanal jàmm di préparer ci kàttanu sunu borom bi suba dama liggéey di leen wax ni ensemble ngi dox jàmm fa am nit ñaa ngay liggéey gita ngaas ba amu fa ñëpp a ngi def jubaran bi ñëpp a ngi ne ci jàmm di waxal askan wi ku fa waxalul askan wi ma songu la xeex man maa ko wax mais maa ngi gis na ñëpp a ngi doxal amul ku doxalul loolu la ñu bëgg gita ngaas bi ci mbedd mii la mais foofu buñ fa toogee askan wi la ñuy waxal te loolu laa fa gis ramba nga jub barke alxuraanul karim ñëpp a ngi ci jàmm di woote suñuy budget ne ci jàmm yaana maar mi sénégalais yi yépp maar yéena ma taxoon a génn ak Sonko mu ñàkk jom mi nga xamante ne ni dara safu ko amul rusuwaay ñi mu àndal ñàkk jom ma rakk Sonko nday penda kenn déggu ko mu génn di wax lu ñaaw rakk Sonko nday penda kenn déggu ko mu génn di wax lu ñaaw te Sonko am nay rakk ngeen langaamu nit ñi di wax yu bon di wax yu salte ku juddoo ci réew mi saaga ngeen ko ku fi baax xam nga ñan ngeen saagawul ñi kenn xamut mais ku yàlla baaxal mu nekk ci réew mi ñu xam ko saaga ngeen ko ay faux profil man yooyu daf ma ñor man Pastef dañu tàyyi ci di ma saaga man ndax ñoruma dafa mel ni buñ may saaga dañ may woy ngeen toog ca télé Sidi Lamine Niass ba nga xamante ne ni dafa dee yóbbaale ko télé kafkat yi télé comédien yi télé xeexkatu Sénégal tekki wunu ñaari salaamaaleykum duma leen seetaan sama télé bi maa ko moom may fay sama courant duma leen seetaan seen yu bon man aw maa génn affaire man dama avancé dégg député ngeen ni noonu man ngeen di bàkk man dama dégg honorable duma seen morom taluma leen maa ngi ci fukki waxtu ak juróom laay liggéey may leen ma jàmm Sidi Lamine Niass moo dee yóbbaale ko ngeen di wuti view di kaf ñi am personnalité ci dëkk bi yëpp duñ leen seetaan ay mbojo leen di seetaan ak ñu ñàkk jom tekkiwu leen ñaari salaamaaleykum Youssou Ndour cey sama mag ji yàlla nga gudd fan Youssou Ndour yàlla nga gudd fan ñu fekkee ku gu ànd ak wér Youssou Ndour ku lay xaar ca taatu ndaa la man yow Evian ngay naan du la jàpp tontu baa ngi barke alxuraanul karim